daanoo laa liggéeyloo sama xel ne leen lii rëy moom doy na war lool ci sama côté ndax leer na ma ne Amadou Ba mais tey bu départoon bëgg a ñëw Touba gii nam daan ñëwee lay ñëwee kam daan àndal lay àndal waaye Ousmane Sonko mais bu départoon tey bëgg a ñëw Touba ñu ne ko sëñ bi nee na nangam kon mbir ma Ousmane Sonko ko tax a jóg waaye pas di par politique. doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. waaw Baye Diba ñoo ngi lay siyaar ak sëñ Xaadim Gueye ñoo ngi lay siyaar xam nga yoon wi ci boppam fi mu ne dañoo toll ci ak tatandoo muy làmbaatu delluwaat ci jeexil delluwaat ci réer gu méttee métti ndax moo waral fi mu ne jafe-jafe yi yoonu mu di tënku dëgg am dañoo jiital ñi nga xam ne la leen ñor du dara lu dul alal moo leen booleeg sëñ Tuubaa waaye du àllaaxira gis ñoo xam ne it ñoo waroon a taxaw ci orientation bi orienté nit ñi jële leen ci réer gi dugal leen ci ak leer waaye ñoom it daa mel ne dañoo ñëw xuus ci biir lëndëm gi bokk ak ñoom kenn ku nekk di tatandu di làmbatu ndax yoonu murit bu ñu demee ba jëfandikootuñ xam-xam ku ko jëfandikootul nan ngay mën a nekk ci àddina ak lan ngay yaakaar ëllëg boo dajeek suñu borom te yàlla wax ne maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni léegi bu ñu demee ba nga xam ne suñu réew mi suñu dëkk bii di Touba xameentuñ ko ak Inde ci affaire u fétiche ndax bu seen ngeen dégg fa ay fétiche yoo xam ne que nii nañ leen ubbee la dëkk ba yaatal leen ko te délégué de quartier ak chef de quartier ña nga ca biir dëkk ba xam loolu ne ca muut te kenn yëkkatiwu ko loola fi ne kenn mën na laa wax nu mu toll ña nga fay rey ay mala yoo xam ne si reyin wa jaaduwul di fa indi li nga xamante ne si mooy jëmmi rab yi nga xamante ne si dafa aram ci ab jullit ñuy indi bopp yi indi bëñ yi indi béjjën yi indi geen bi indi wey yi di taxaw di ko jaay te loolu lépp dafa bokk ci loo xam ne si dafa lay delloowaat ci ak jaamu xëram ak ku kiifar kon bu ñu demee ba nga xam ne Abdoulaye Sadaga mii wax nañ ne ab député la député fan lañ ko xamee Assemblée nationale barki démb bu dégg ngeen benn déclaration fii yéen ñëpp dégg ngeen ko wàccee waat leen ko la mu leen waxoon tey dëgg ñëw na ne leen déclaration bii ñu def wax ne sëñ bi nee na bëggatu la gis politicien ci dëkk bi bëggatu la toog ak politicien ndax ñi nga xam ne mën na leen a jox ndigal jox na leen ndigal ne leen bàyyi leen politique ba wax ja daanoo laa liggéeyloo sama xel ne leen lii rëy moom doy na war lool ci sama côté ndax leer na ma ne Amadou Ba mais tey bu départoon bëgg a ñëw Touba gii nam daan ñëwee lay ñëwee kam daan àndal lay àndal waaye Ousmane Sonko mais bu départoon tey bëgg a ñëw Touba ñu ne ko sëñ bi nee na nangam kon mbir ma Ousmane Sonko ko tax a jóg waaye pas di par politique kon nag léegi buñ toogee gisaat ab politicien wax ji biñ ko waxee léegi même pas 15 jours wala même pas 10 jours ñu gis politicien buy wuyoo Abdoulaye Sadaga di yëngatu ci Assemblée nationale te amul taalibe goo xamee ne que nii mën naa def lu rëy ci bëti murid yi lu dul dem di def lu kenn mës a def kon loolu mën nañ koo jaawale wala ñu baraake ko jëme ko ci ne kii kat li muy def ci ay xërëm la jëm ci ay xërëm la jëm te du ma ko weddi ndax bu ma kenn wax nag ne ba ab taalibe la dafa dicté ndax bu doon ab taalibe dëgg du dem jël nit fay ko xaalis mu dem téléphoné Moustapha Cissé Lo mu yekk sëñ Abdou Fatam sëñ Fallu lu kenn mësta gis ci kaw àddina Moustapha Cissé Lo di yekk sëñ Abdou Fatam sëñ Fallu lu kenn mësta dégg ci kaw àddina te scénario boobu Abdoulaye Sadaga mii moo ko def moom moo yëkkati xaalis fay kooka woo Moustapha Cissé Lo ba mu paree mu jël audio ba jaay ko mu jël ko tasaareyaat ko ba fitna ci amoon ci Touba ci jamono joojee mu am fi kon kooka tey bu taxawee ne day jël ak gaynde andi ko naan dama ko jox addiya lu kenn mës a dégg lu kenn mës a gis ak loo xam ne si amul benn njëriñ loola tey yéen nan ngeen koy gisee ndax gaynde du rabu àll wu ñuy lekk te gaynde dansé bi nekk ci moom bari na gaynde boo ko yeewee di ko yafal li nga koy yafalee ban importance lay am ak it boo ko yafalee ak lan lañ ci mën a jànge daal laa bëgg a xam man lan lañ ci mën a jànge lu dul jël suñu kilifa gi di ko poŋ-poŋee di ko fowee koo xamee ne que ni sëñ bi murid yëpp dañ cee waroon a jël sacrifier kenn ku nekk jël sa sécurité dem jox ko ñu di ko waggar bu baax ñu del ko di ko foyee ci naaj bu tàng wi mbooloo mi wër ko kenn ku nekk jël sa tante boo këlki noonu minute yi mu def fii
pour seetaan si lii nga xam ne daanaka ay xiram dong la daanaka amul benn njëriñ te ñu ngi koy réyal. yaa ngi dégg ñu wax ci suuf naan def na lu kenn mës a def, moo def jëf ju dëggu ji, moo jëf ju rëy ji. Abdoulaye Sadaga mooy ki nga xamante ne mooy député bi. député mooy lan ci politique bi la yëngu te am na parti bu mu far muy parti APR. ana ñuy génnoon def déclaration ne sëñ Mountakha nee na bëggatu la gis ñi nga xam ne ñooy politiciens yi. Abdoulaye Sadaga mi budul politicien lan la ak jëfam ji nga xam ne maanaam kenn xamul lu mu ni jan façon jëfin la mais sëñ Touba nit mënu koo nax. sañ-sañ bu nit defe na am nga ko ci moom bëgg bëlëfal loo xam ne si sëñ bi accepté wu ko boo ko defee ci biir Touba balaa mat ay quelques jours wala mu ay quelques mois sëñ Touba dana la weer ba xamal ne yow mii lii nga def moom accepté wu ko. du fii lay wax ne bëggatul la gis politicien. Abdoulaye Sadaga bu dul politicien lan la lii mu yanu jël ci temps sëñ Mountakha bii sacrifier sëñ Mountakha bii lii ban murid yi est-ce que war nañoo toog di seetaan lii ban importance koo xam ne si nee nga bëggut a gis ab politicien ñu di ko indil ak gaynde xanaa lii kay moom mooy sëñ bi rek maanaam nit ñi dem nañ ba ànd tuuti ak seenum xel ku koo ne mënatut a recevoir ay politiciens ba pare di recevoir ay gaynde ci loo amul benn njariñ loo xam ne si sëñ bi mënoo cee jànge dara ñu jël suñ temps bépp foye ko di foye suñ xel mi jël yoonu murid sëñ bi di ko pang-pangee ba nga xam ne maanaam wegu gi ci nekkoon nag yépp dindi nañ ko ci ñàkk fayda yi te amul benn importance. yow boo ne woon dama koo andil gëléem, boo ne woon dama koo andil ay xar, boo ne woon dama koo andil géttug nag, boo ne woon dama ko andil leneen bu boobaa sax kenn waru ko réyal sax waxumula ak nag loo xam ne si amul njëriñ. ban importance la ci yoon wi mën a jànge, ban importance la ci sëñ lañ ci mën a jànge ci gaynde gii mu dem di indi jël temps bépp. nii lañ fi defoon ci jamonoy militaires yi français yi dem di leen campagne ba andi leen ci màggalu Tuubaa ñu dem toog ak sëñ Muntaxa ak seen dàll yi seen tëne yu weex yi jël fa temps boo xam ne si ëpp na 30 minutes murid yi boobu ci suuf nga gis dof bopp day taxaw di ko réyal naan français yi sax jébbalu nañu français ay murid lañu mooy de tasaaroo ci à travers le monde télévision yépp di ko diviser ñu naan xool leen murid yi dof yi fekk booba ñu ngi am lu ñu bëgg a récupérer ci yoon wi ba liñ ci doon ragal ak doole ji ñu di ko wàññi ndànk ba lañ ci bëggoon ñu am ko te ñun ñoo leen ko may. ab murid warta ñàkk fayda, ab murid warta am jot goo xam ne si da ngay nekk ci loo xam ne si amul njariñ nga nekk ci loo amul njariñ da nga ko fay bàyyi ndax temps dafa seer te sëñ bi yorul woon temps bu muy taxaw di ko cautionné kenn nga di ko fowee waaye sëñ Muntaxa fa ngeen ko jëlee yëkkati ko ba ne bëggatu la gis politicien du toog ak politicien wax ca li ngeen wax ba ñëpp na kon sëñ bi kon léegi ma ngay wéet ak yàlla ñu dem jël sëñ Muntaxa andi ko ci bëccëgum dara kàmm di ko xolloo ay gaynde te ki ko def di politicien ana ñu defoon déclaration boobu mënuñoo génnaat wax devant public ni lii kat sëñ Muntaxa ñu ko wax waaye nii la demee waat waaye fañ toog la ñuy toog te xam nañ la taxoon ñu di ko wax pour bañ Ousmane Sonko dugg biir Touba de gis sëñ Muntaxa képp di fa ubbil Macky Sall ay buntu pour mu gën a yaatu képp loolu dong la li banque moom bëggatul xel nee naa leen bu fa Ahmadou Ba bëggoon a dem tey gis sëñ Muntaxa su bëggee wax ak moom wax ak sëñ Muntaxa bu mu bëggee télévisé ñu télévisé ko ni bu Ousmane Sonko xëyoon suba ne damay dem Touba ñu ne ko sëñ bi nee na woon bëggatu la gis politicien nga xam ne ayug sëñ Muntaxa gi moom kenn ku nekk yaa ngi seet la nga ca mën a yàq nga di ko yàq ci ay sabotage ay ñàkk fayda yoo xam ne si kenn du ci wekk sa kilifa ñu jël ko maanaam di ko fawe